yéen a ngi topp seen chaîne Wilaya TV gaaw leen gaaw ngeen abonné bës leen cloche bi ngeen doon membre ba faw dara dootu leen umpati ci information générale rawat na lépp lu jëm ci wàllub diine. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu di leen ziar rawatina ak yéen mbokk yi ñuy suivre seen chaîne bi di Wilaya TV bés bi ñu leen doon annoncé jamono yëpp egsi nañ ci ñu ngi le 1er juin. di bisub fàttaliku ak ñaanal sunu jàmbaar ja sunu sëriñ Mbàkke Soxna Lo ñoo ngi fii ci Nord Foire war ko ànd ak Soxna Mbodj Lo ak mbokki wilaya section Dakar ci njàngum alxuraanul karim xasida salaatu ala nabi istighfar ak bernde kon mbokk yi dañuy ànd ak yéen wan leen liggéey bi niñ koy doxalee bisimilah. a'uuzu billahi minash shaytaani wajaada bi safaay wal amaani أعوذ بالله من الشيطان وجاد بالصفاء والأمان أعوذ بالله من الشيطان وجاد بالصفاء والأمان سلام الكريم إن تلاوة الكتاب ننبي من درر ومن عناء تنبي وجه الذي يتلو كتاب ربي يوم الحسر بعد القرب رباه من يتلو كتاب الله يخلد البشر بلا تناهي بان لكل من له مقول أن وسيلتي هو الرسول بان لكل من له مقول أن وسيلتي هو الرسول asalaamaaleykum wa rahmatulahi maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di jiital lu nuyoo bi ci suñu président fédération bi di groupement religieux culturel di disciple de Cheikh Ahmadou Bamba Sëñ Moustapha Mbacké di yëkkati kàddu ci turu Soxna Mbodj Lo mi nga xam ne moo tax ñu teew fi tey nga xam ne mooy président Wilaya Femme Dakar di ko rafetlu jataay bi di ko sant moom itamit bu baax di am mbégte moom moo lool ci ñëw teewee bés bii nga xam ne mooy bésu sëñ Mbàkke Mouhamed nga xam ne 2005 ba léegi bi mu nalawee ba léegi mi ngi ko bés bi daal benn bés la ci moom daal benn ci ñëpp ci moom ak ci ñëpp ndax daanaka mun nañu wax ne weer a ngi nii ñu ngi jublu ci bés bi ci wàcce kaamil ci ñaan bés bi moom daf ko ñor ñu ñun ñëpp sëñ Mbàkke fa mu nekk yal na yàlla yokk leeram waaw yàlla yokk leeram loolu ñu njabootu sëñ Cheikh sëñ Mbàkke bi benn témoignage moom xam naa ne témoignage moom la ñëpp bokk ci baax ci jullit àqan ci murit ci bëgg sëñ Cheikh ak taxawaay bi mu amoon ci wilaaya bi ak taxawaay bi mu amoon ci kër gi ak ci taalibe nekk amoon ñu fu taalibe ak yaatu lool sax baax bëgg nit bëgg mbokk taalibeem bëgg njabootam daal loolu la ko ñëpp xam mooy seere bi moom benn la waaw mooy soññe bi mu doon soññ ñëpp rek ñëpp nañu ànd bennoo nekk benn ndax loolu la sëñ Cheikh digle woon moom bi mu ñëwee mu nekk ci digle ko sëñ Abdou Fatah nekk ci digle ko Abdourahmane fi mu nekk ni moom itam yàlla na ko fi yàlla bàyyi ndax wér ndax loolu ànd booloo nekk benn lépp lu ñu xam ne bokk ñu ci mbooloo mi suñu xamee loo xam ne nekk na ñi ci ku nekk xam ko te ku nekk di jàppoo nekk benn daal xam naa ne daal loolu moom nekkoon ko yitteeloon yitteelu tamit njaboot sëñ Cheikh bi fi nekk li yitteel ñëpp
soxna Mbodj nag moom itamit ñun mu nekk suñu njiit ci wilaya Femme Dakar am taxawaay bu rafet lool macha allah daal di sëñ Mbacke Mouhamed doon digle yëpp na nga ca di yàlla na ko fi yàlla bàyyi moom itamit bés bu mu yàgg di ko teewe waaw moom itamit mu yàgg di ñu jiite lépp luñ ci yéene rek yàlla taxawuñu ba ñu matale ko ba li sëñ Cheikh digle yëpp ñu nekk ci waaw ci barke Cheikhul Khadim sant ñëpp daal sant mbooloo ñëpp di rafet ko jot. salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare mbokki taalibe yi ñu fi fekk yëpp ak sunu doom yi fi nekk ak ñun ñëpp muy soxna Absatu Mbàkke bu sëñ Mbàkke soxna Lo ak soxna Xadi Nayde nga xam ne yaayam mooy sunu xalifa soxna Maam Faati di wax nag ci kàddu gi soxna Ndey Fatma ci kàddoom la ñuy waxe ci turam la ñuy waxe ndax mooy sunu lépp di sant yàlla di julli di sant sëriñ Seex bu baax a baax fi ngeen may waxloo nag damaa jàpp ne sax wax fi dina jafe lool muy sëñ Mbàkke ndax man xawma sëñ Cheikh sëñ Mbàkke rek laa xam lépp sëñ Mbàkke ma ko defal sama lépp sëñ Mbàkke la li olof di wax naan bu Cheikh Moustapha échec woon lépp échec waaw bu sëñ Mbàkke échec woon it ñun ñu échec moo nu defal lépp. auzu billaahi mina seytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim man la soxna Aminta Diop Mbacke di membre wilaya Femme Dakar yoo nekk membre kii social tey nag bis bi day nekk bis boo xam ne bis bu tedd la di bis bu màgg ñu koy defal ku tedd di ko defal ku màgg di suñu sëriñ suñu xalifa ñu koy wax sëñ Mouhamed Mbacke soxna Lo ñun nag tey jii bés bi dañ ci teew ànd kook soxna Mbodj nag bis bi dañ ci ànd ak soxna Mbodj di ko màggal di màggalal suñu sëriñ suñu jëwriñ suñu wasila ànd kook nag suñu soxna Mbodj mii di suñu présidente wilaya Femme Dakar ñun ñu nekk commission sociale ci teewaayu soxna Mame Binta Ba madame Mbacke ci teewaayu suñu doom yu baax yi mooy soxna Aba Mbacke ak soxna Khady Nayde bés bii nag dafa nekk bés bu ñu ñor bés bu sori suñu xol looloo waral tey ñu ànd kook soxna Mbodj fas yéene ko màggal di ko màggal di ko màggal di ko màggal ba àjjana loolu tey moo ñu fi tegoon ndax nag dinaa wax tuuti soxna Mbodj ndax soxna Mbodj dafa nekk soxna soo xam ne daf ñoo won yoon ginnaaw bi ñu soxna Ndey Mbacke tegtee teg na ci yoon waaye soxna Mbodj dafa gën a yaatal yoon bi ndax dafa nekk soxna soo xam ne dañ ko fekk ci liggéey bi liggéeyu kër sëñ Cheikh bi mu ubbil ñu yoon yu bare te vraiment yoon yooyu tamit gisuñu ci lu dul jàmm ak salaam ak mbégte moo waral tey suñu toogaay bi fii tey wax ji nag du sore ndax li ma bëggoon wax yépp soxna Astu wax na ko moo ëmb lépp ginnaaw bi ñu soxna Ndey Mbacke nekkee suñu jëwriñ soxna Mbodj tam nekk suñu jëwriñ au niveau de Dakar wax dëgg yàlla merewuñ ko benn yoon lépp lu war ci yoon wi ak li war ci kii bés bi mi ngi koy def ak ñun moo tax tey ñun waa social di waa wilaya Femme Dakar ñu ànd kook moom fas yéene ànd ak moom ba fi mu ko bëggee rek ñu ngi koy jaajëfal rek ndax soxna Mbodj dafa nekk kenn suñu koo xam ne mi ngi ñuy tette di ñuy won yoon di ñu won yoonu sëñ Touba di ñu won yoonu Daaru Xuddoos te tam ñu tënku ci nangu ko lool nag ndax li tax ñu nangu ko ndax dañ cee gis suñu njariñ ndax nit boo nekkee ci lépp loo xam ne gis nga ci njariñ gis nga ci avancement danga koy jàpp ba mu dëgër bi may tëjee nag mooy ñuy gërëm suñu sëriñ yu baax yi fi nekk di ko commencé sëñ Moustapha Assou bi nga xam ne mooy président da ci fédération di gërëm sëñ Omar bi nga xam ne mooy président section Dakar ak ñi mu ko àndal ak rakkam yi fi nekk yëpp. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi xam naa Serigne Mohamed bu ñu dee wax ci leadership am lu yaatu lay doon parce que wax dëgg yàlla leader la leadership am nag lu yaatu la ndax dafa ëmb leadership temporel ak leadership spirituel xëy na lu nekk di dañ ci indi ay junj loolu bu ñu ko waxee mooy dañuy wax ni kilifa la moom kilifa la ci wàllu doxinu àdduna kilifa la ci wàllu doxinu yàlla bu fekkee ne dañuy wax ci doxinu àdduna ni mu ci doone kilifa waaye ñu jëkk a wax ni kilifteef nag li koy mën a
dëgëral wax nañ ko ci yeneen jataay hadiisu Abdullah ibn Abbas boobule muy waxee ni bu àdduna sépp daje woon ci jariñ la mënuñu laa jariñ lu dul lu yàlla dogal ci yow bu àdduna sépp daje woon ci lor la mënuñu laa lor ci lu dul lu la yàlla nattoo loolu boo ko xasee gëm mu teg ci ni rufiatil axlaam wa jafati soxuf sunu borom noppi na ci lépp dogal yi pare na loolu boo ko xasee gëm da ngay dal di mën a teg sa tànk foo xam ne si lépp yàlla lay doon te loolu Serigne Cheikh waxoon na lu ko niru wala lu gën a dëgëral loolu te mooy waxoon na ni doyloo yàlla ak ne ci dëgg day tax nga xam fi nga jëm ngay teg sa tànk Serigne Mame nag dundam gépp dafa jeex ci loolu moo tax dafa bari lu traversé ak dundam loo xam ne mën naa gàllankoor jàmbaar mën naa gàllankoor kuy dem waaye foofu mu tegan tànkam moo tax dara téewu koo dem moom mooy doyloo yàlla teg yàlla rek ci kanamam kilifteef gi mu am bu dee ci wàllu dox yi ni àdduna mooy d'abord moo xam ki mu doon mooy tax mu mën a doon kilifa ndax boo umbulee sa bopp loo xam wérul te moo xamoon na ki mu doon ci ak bokk ci aw askan ci pas-pas ci taxawaay tawet yooyu yëpp itam lu ci ne da koo jox yitte ba dara faayu ci damay wax kilifteefam tàmbalee ko ci li ko gën a jige muy njabootu boppam bu ma waxeetu njabootu boppam mooy ay rakkam ak ay doomam ñi mu bokkal Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké di ay rakk ak ay doomi boppam bu fekkee ni li gën a wér nga xam ne da nga koo dund wax naa ko soxna Jee Mbacké Aïssatou moom Serigne Cheikh bi mu wàccee ab liggéey ba fan yooyee jàll ngir xam ni kilifa la bu war a taxaw ak njaboot Bachirou ñaan daf ma xëy woo man ni ma sëriñ bi nee na naa dem kër soxna Jee lépp lu mu fi bàyyi ma bind ko ci kii recensé ko ndax dañ ko war a taxaw dañoo war a leeral gi daawam ba ma nekk ci wàccaay woowu ab diir Bachir woowaat ma ñaareelu woote ni ma sëriñ bi nee na da ngay wax Assane nu mu tuddati mooy bijoutier bi nekk ci kër gi Assane Wade ni ma sëñ bi nee na nga wax Assane Wade ngeen ànd ndax dafa mel ni or ba dana bari te yow doo ko xam waaye mu am ñetteelu woote boo xam ni moom ci boppam laa jot mu ne ma na nga waxaale Ibrahima Ba ngeen ànd ndax mooy mën a xayma kër ga jëmmi bâtiment bi ndax comme moom entrepreneur la loolu ay taxawaay la nga xam ni noonu la ñu organisé woo dem yeddu fa recensé lépp loo xam ni mooy lu fi soxna Jee bàyyi ci lu ñu mën a teg loxo la ne ca banque ba xayma kër gi nangam loolu lépp ñu def ko ci ay kayit yónnee ko ñu teg ci ay fan mu door a seet ñi ko doy ci loolu ñu ñëw taxawu ginnaawam loolu kilifteef la ak ñàkk négligé ñi nga war a taxaw ndax soxna Jee rakkam la ñoo bokk Serigne Cheikh mu war koo taxaw ñaareel ba mu bàyyi fi njaboot gu ndaw goo xam ni mooy seen ndijaay te kenn gënu ko yee ci taxaw la ndax ndijaay mooy ndey loolu nag ban nañ koo topp ci yu bare bari yoo xam ni diggam ak njabootu Serigne Cheikh gi ci taxawaay yu mu leen taxawu def leen ni boppam xam ni ñoo bokk wenn wajur yi muy Serigne Cheikh moom la yàlla dogal mu doon seen kilifa mu jël responsabilité yi war a jël yëpp ci loolu. bu dee ci kilifteef leadership spirituel am loolu itam yàlla dogal na moom ab sët la wala sëtaat ci Sëñ Touba waaye yàlla jox ko cër boo xam ne ñi mu bokkal Sëñ Touba rawati ñu di ay maamam di ay doomi Sëñ Touba yi mu bokkal jamono ñooñu xamal nañ cër boobu. ñoom xamal nañ cër boobu maamam Serigne Abdou Lahad radiyallahu anhu xalifa général des Mourides bi muy wàcc ab liggéey Côte d'Ivoire la ko fekk waaye fekke si na denc ba fa saasa vol spécial la jël wàcc aéroport ñëw Touba fekk lépp fekk na ko maamam Cheikh Mamadou Nil Mourtada waxoon na ci kilifteefam ni ma ko waxee léegi sëñ Mourtada mas naa wax ni sëriñ ku ko sujjootalul itam da nga sëgg déey ko ku ko sujjootalul itam ndax xëy na waajur nga ci moom wala yu demee noonu tam fekk mu mag la waaye nag ngay waajur ci moom ndax bokk gi doon la demee mu ni ku ko sujjootalul itam da nga sëgg déey ko loolu kilifteef la waaye keroog bi nga xamee ni Serigne Souhaïbou wàcc na ab liggéey radiyallahu taala anhu Serigne Mourtala war a taxawee mbirum Serigne Souhaïbou keroog ci jotaay bi ñu toogee te mbirum guddi la
bi ñu dee ñëpp ñëw na sëñ Mourtada dafa laajte ni ndax sëriñ ñëw na ñu ni ko gisaguñu ko dem mu ne nañ ko xool ci mbooloo mi dañ ko wër ba gis ko door a taxawe loolu kon mooy am na cër spirituel bu mu amoon bu ko yàlla joxan te ñi mu seqalan sëñ Tuubaa di ay kilifa ci moom loolu itam xam nañ ko loolu itam mën nañ cee wax lu yaatoo yaatu waaye li wér daal mooy kilifa la woon ngoo xam ni incarné na doxiinu addunaam ba mat sëkk te dara desu ci incarné na aw doxiinam diggante ba sëñ Tuubaa ak bokk yi te dara desu ci xam gu mu xam sëñ Tuubaa ak jox gu mu ko jox dayoo xëy na donte am na yenn yooyu dañ koy mën a junj rek waaye am na bis ab yëngu am ci yoon wi waaye dañi te kenn ci sunu kilifa yi la ko doon waxal Serigne Ndoye radiyallahu anhu du nu mën a wax ci moom mukk te sunu xel demul ci moom Serigne Ndoye la waxal guddi ni ko sëñ Tuubaa ngi nii ci lëndëm gi yor aw yatam ku jàdd dana fudd sa digg ku jàdd dana fudd sa digg ak kooma la doon génnewu ci kenn kon xam na moom nu muy moytoo sëñ Tuubaa ndax ginnaaw xam na ni sëñ Tuubaa ci position boobu la nekk à chaque fois te mi ngi ci lëndëm gi la ko wax sëñ Tuubaa ngi nii ci lëndëm gi yor aw yatam ku jàdd dana fudd sa ndigg kon warmaa la na sëñ Tuubaa jox na ko àq ji mu ko war a jox ba ci jotaay yoo xam nettali nañ ko moom daan na wax ni man du ma jaay sëñ Tuubaa du ma jaay sëñ Tuubaa parce que sëñ Tuubaa amul njëkk mooy lenn lu ne na ma ca war a doxee sama digg ak sëñ Tuubaa ci wormaal ko ak jox ko respect doon sagub yoon wi sama digg ak sëñ Tuubaa ci mboolem jotaay yi loolu da koo matale ci mboolem doxam yi ci mbiri adduna yi ak mbiri diine yi wormaal lool nag njabootu sëñ Tuubaa gi te loolu mooy wormaal sëñ Tuubaa mooy cër bi ko yàlla jox mosu leen ko won bokk na ci sax li tax sax mu teel a retiré wu isolé wu di wuute daje yi di wuute xew-xew yi kenn gisatu ko daanaka ku dul ku ko seeti waaye ci war ma jooju ma wax soxna maam Faati Mbàkke Marème Lo di caatum Cheikh Moustapha di kilifa ci moom ñëw na bis di ko seet xibaar bi yeex a yegg ci moom ba soxna si dellu si waaye bi ñu ko waxee dafa yable ñu jël si waat ko Touba dellu si ko Taïf mu ni ko bu Cheikh Moustapha dese woon jenn doom jigéen ci kaw suuf danaa am sëriñ bu jigéen loolu nag kon mooy nit la koo xam ne yal na ko yàlla fayal nu di ko fàttaliku fii ci kër Soxna Mbodj tey ci le 1er juin bi nga xam ne ci la nu dëdd woon yal na sunu borom yokk ay leeram ca barsàqul Muhammadiya te sàmm ñi mu fi bàyyi te sàmm li mu fi bàyyi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. yéen a ngi topp seen chaîne Wilaya TV gaaw leen gaaw ngeen abonné bës leen cloche bi ngeen doon membre ba faw dara dootu leen umpati ci information générale rawat na lépp lu jëm ci wàllub diine